حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسال. Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilière Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. xerawlu leen ma kañ fi Seex Masamba tabba fi woon tey mbokkam sëriñ bu mag ba. xerawlu leen ma kañ fi Seex Masamba tabba fi woon tey mbokkam sëriñ bu mag ba. umul masakina abol yatima saqum jirim ya manga si ni kewma
kansul faxiiri muuroon ca réew ma aatim ca tab ga wa kasaal hakiima sëriñ ma samba sibtu ballaay sa caatum sëriñ ma moor naj lu ballaay sa liggéeyal na seex bamba ba jon ngërëm la ci diir bu néew a néew ñu naan kaamil la mus la wàcc ba ñëpp naan seex bamba kilee di yow moo la fabal sa yen ba seex bamba ne yawmal xiyaama samba mooy sedd ñépp lu ma fa am la samba su ko neexoon mu xëy beroog mbooloom ma waaye xam ne na maa yor mbirum mbooloo ma gontal ma ak xëyal ma tey wane yoon wa lii la saxoo booleeg di looral yoon wa way jooy leleen ma jaat ma semmal taaw ya sëriñ ma samba mbàkke mool baak maaw ya way jooy leleen ma jaat ma semmal taaw ya sëriñ ma samba mbàkke mool baak maaw ya jooy naa caama wam sa sin seex bamba xaw su ba doon liggéey katab yonen ba jooy naa caama tam sa sin seex ibra faal lamp ba leeraloon addunyaa ko xraa ma jooy fi ren ji ci atum unay sa sin sëriñ ma samba duniyaa la fase adduna mbas jeexal nga sangi mbàkke ba woo fi taaw ba woo fi caat yaa manki yelloonte yàlla ba fi seex ma samba nu di ko roy te di ko xoolee bamba yelloonte yàlla ba fi seex ma samba ndakaaru lañ ko portelee àllarba keroog la bàcc rombu marché Castor di niru weer tubaab ya naan ko merci murit ya naan ko mbàkke balaay sa tiijaan ya naan la bay ko njool ma jay sa xaadiru ak limaamu naan ko marhaban ahlan wa sahlan say xanaa ma samba ku dee ti def ci banque bi ay junni di dimbale way laaji te dooleen janni ku dee ti def ci banque bi ay junni di dimbale way laaji te dooleen janni baccay garab gu law lewet te meññi tey gaaw a ñor tey tabbi farne gàññi way jooy la leen ma can ma sancoon daaru karim la njëkk a am ci daaru léppam da ko dugal ci sayxi bamba daawul beroo mos la jiitu bamba déglul ma wax la lim defar ci réew mi nga daa di xam ne moo rawoon ci réew mi Cheikh Moodu may taawub sëriñ ma samba moo ko defar sol ko leeri bamba baayam ba nee na woon Cheikh Moodu may ak mayam ya ëpp na leen bu leen ko laaj moo rëy may sëriñ Mahmoudan Mbàkke moo ko defar ci baatin defar jigéen ñi ba ñëpp am nañ baatin sëriñ Moodu faati xareet baatin ba ku sopp bàyyi soxna maam isa Mbàkke ahlu kafe sëriñ Moodu faati xareet baatin ba moo ko defar sol ko leeri bamba daarul karim ndar nguy bayag dar mo kab dong bajaan ñu naa ko yaanuy rammu ibnul karimi baayamay ni jaayam ci wet gu ne xamal ne moo di yaayam Cheikh Saaliwu Mbàkke moo fi wutu woon Cheikh Masamba mbooloo ma naan ko yaay donooy Masamba dëddu na wàcc addunaak mbonom gi ta suuf la feese muur na far kanam nga maymuuna Cheikh Abdul Baaxe Mbàkke moo di doom ci soxna tun maymuuna daa dambe leeri saay bu noorayni noorul ala noori ilal kawnayni moo tabe moo gorati am teraanga moo raw ci réew mi ku ñëw mu jox teraanga ku muy teral sam xel dem ci rabbana fa Muusa ñaane rabbul arsi rabbana Cheikh Abdou Salaam la may melaw jëmmam ja ba foo ko gis mu lay niroog jëmmam ja Cheikh Moustapha moom Cheikh Massamba na ñëpp jóg taxaw njukkal Cheikh Moustapha Massamba Cheikh Moustapha Massamba la yàlla tànn def cay ngëneel ba ñëpp ko far ko tànn mooy sarifun Cheikh Moustapha sarifun ñëpp xamme na la ku sopp Cheikh Moustapha Massamba mooy sarifun ñëpp xamme na la foo gis mu toog ñëppay xam ne ay dara la Serigne Moustapha Massamba la yàlla tànn def cay ngëneel ba ñëpp far ko tànn mooy sarifun ñëpp xamme na ko foo gis mu toog ñëppay xam ne ay dara la Serigne Mamor
mi ñëpp naan anta sali yaa toog goreg lewet la boole dajale moo tel wa tuhafisul qur'ani na yàlla aar ko sol ko ay rilwaani barke ba woon ca baay ba ak maamam ya la yàlla boole jox ko mook doomam ya Cheikh Abdou Khabir ibnu Sëriñ Masamba loo gis mu def neex na Sëriñ Masamba Roqiya toog Amina toog Mam Faati seen ngërëm rëy nañu bañ noo fàtte soxna Bintoog soxna Astu Mbàkke soxna Isa Jeey ñoo fa ngërëm la woon ca maam soxna Isa Roqiya Mbàkke moog dëkkoog Cheikh Murtada ibnul Xadimi xayra naara martada doomi Sëriñ Masamba yaak sëtam yi na yàlla aar leen boole ca mbokkam yaa Morisa Joob Modlo Isaak am satuloo néegu ndayam amul mbalin muy dajaloo Abdul Karim Cheikh Ibra Lo rakkam ja ñoo daa doxal Sëriñ Baliw itteem ja jaaraama maam soxna Isa Jeey ak doomam ya doomam yu góor ya ñépp am wilaaya soxna si yow gàlliwuloo ci maaram si gil ndamul rusoo di jur nga yaaram si diti ndaam boole yowoon ca kokki boole nga leen yow gàlliwuloo ci Mbàkke ha isatun soxna sa woon ca Makka moom nga wujjeel sa sët ya dem nañu Makka siyaare nañu xab rasulullahi ak sahaba yaak doomi rasulullahi Sëriñ Masamba Mbàkke yow yaa di gaal guy jàllale defar nga ñépp daaw beroo ko jëllale cay ñim defar mënee su ko wayaale ndekkoon mu mat junni bayit fit aali yëral bidaaya laa fa def ca gaaña limam ba mat na foofa laa niaaya ku sant Jóob ku sant Njaay baga jaga looyen yi ak paaleen ya kën ñëpp nga jëf ku sant Mbay ku sant Mbay ku sant Ndaw ba ca Buso defar na leen moo jànge woon Gédé Buso loo mën a wax ci Bamba ak Masamba du tox nga jot rootam Sëriñ Masamba denc li des nga wayaat Masamba ak càllalaam ba ca sëriñ bu mag ba maa ngi dagaan ci Bamba ak yoneen ba doomam ya ak sëtam yóbbu yen ba doonaat ci moom la ma xamoon ci maaram ba ñépp naw doomi Sëriñ Masamba ya yàlla defal sëtam ya ak mbooloom ma fan wu gudd ak wërsëg tegalal mbooloo ma amiina amiina nee leen amiina ci darajaay Seex Bamba ak Lamiina salaatu rabbi ma salaami ala nabi sayyidil anami addi Seex Masamba قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون mu xam ne amut lu dul Sëriñ Masamba mu bàyyi yitte yépp ñëw teewe si ko ci loolu itam ci la fi fekkee Sëriñ Moodu Kara Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xëri ak soxna maam Isa Mbàkke ahlu kafe moom Sëriñ Moodu Faati Xëri fekk si itam ci dëkk bi rakam jii di soxna Aminta Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Masamba ak soxna maam Jaara Mbàkke ak soxna maam Say Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xëri soxna maam Say moom Sëriñ Abibu moom Sëriñ Xaas ak soxna Faamaloo ak ñi mu àndal ñëpp ak suñu rakk yi nga xam ne ñoom it suñuy rakk lañ di doomi Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Masamba bu loolu jàllee
bis bi nag cant lañ ci woote di sant sëriñ Masamba di koo xam ne sëriñ Touba daf ko doyloo woon ndax démb sëriñ Ahmadou ci kàddu yi mu yëkkati waxtane sëriñ Masamba mooy datt sëriñ Touba mooy garab gi te kuy yéeg ci garab ci datt bi ngay jaare képp koo xam ne it sëriñ Touba nee na la mel ne man fàtt na waaye fu ma xëy nga man faa gont kon kooku sëriñ bi def na la ngay léppam na ko waykat ba waxee woon Bamba daf di baayam teg ca def ko rakkam di sangam di waayam ba fal mer ne mooma Bamba daf di baayam teg ca def ko rakkam di sangam di waayam ba far mel ne mooma te moom sëriñ Masamba muriitam du perte te ji wax du njort kon liggéey leen ne pat ba yawmal xiyaama ne gis naa ci mbindam mu wax jagle yim am ci digg ak boroomam wasay xil xadiima ndax dadib lar fa buur ba di saadix fa Bamba man de Seex Masamba lee tax mu saf ma sëriñ Ahmadou nee na moo ngi sant sëriñ Sabar Fall bu baax di ko gërëm cant li am na tàmbali waaye amul fu muy yem ndax diggam ak sëriñ Moustapha waaye diggam ak sëriñ Masamba sëriñ Sabar day ñun nekkoon nañ fi doon fi jàng waaye xam nañ ne lu dul sëriñ Masamba safu ko lenn lu dul nekk ci liggéeyal sëriñ Masamba itam amu ci yitte ba tax na mu taxawal bis bii te nekkoon it ci keppaaruk sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ waxoon ne ko naqiyun taqiyun zakiyun shaqiyin nahiyin mahiyin arib huwal Mustafa mu'tamal muktafa wa zaakal mubattilu wa huwal munib wa zaakal faridu wa saakal walad masambam nu mamor salilil habib jikko yu mel noonu képp ku ko amee nga am jëwrin ju mel nii dotte ko ba mu mel nii mu nekk ci dëkk bii ba képp koo xam ne Serigne Moustapha Masamba yëg na ne yaa ngi ñëw fii mu ne la boo demee na nga dem ca Sabbaara Fall nga nekk ak moom te lépp looy def na ko yëg kon kooku Serigne Ahmadou nee na lu mu ko sant rek cant gi doyut Serigne Moustapha nag da daan wax ne ak cant li fekk ni roowut ak ndamu cant ga des na kon sëñ Sabar sëñ Ahmadou nee na moo ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën laa dëbbu kàttan dotti lay xéewal sàmm la aar la yaa képp koo xam ne ànd ngeen ci cant sëriñ Masamba gii ndax kat moom ak soxna maam Isa mii ak sëriñ Modou Kara mii ak njaboot ak sëriñ Masamba gii amuñu lu dul sëriñ Masamba képp ku koy yëkkati ñoo ngi ànd ak yow boo leen gisee ak boo leen gisut boo leen déggee ak boo leen déggut ndax kat sunu sëriñ sii li nu am ci ñoom mooy ñu di ñu ñaanal te di ñu soññi ci yoonu yàlla te képp ku ne xam nga ne sab sëriñ bàyyi la xel ba di la soññ ak di la ñaanal loolu sécurité mënu koo romb bu loolu jàllee itam soxna maam Isa sëriñ Ahmadou mi ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay yi nga xam ne amee nga ko te foofa dem itam sëriñ Masamba rek nga fa yóbbu mi ngi la ciy ñaanal suñ boroom gën la cee dëbbu kàttan ba lépp loo xam ne daale nañ ko ci liggéeyal sëriñ Touba dara bañ la cee ump yaa képp koo ko àndal taxaw yi ngay taxaw sëñ Sabar ak yëg gi nga ko yëg ak bàyyi xel gi nga ko bàyyi xel mi ngi la ciy sant te di la ci gërëm xam na ne fépp foo xam ne bu fa taxawee ànd ak sëñ Sabar ci liggéey boobu bu fa nekkul boo fa nekkee mu mat sëkk kon mi ngi lay sant di la gërëm di sant mbooloo mi di leen gërëm di wax ne sëriñ Masamba nag day koo xam ne niñ ko waxee woon ci njëlbeen ga sëriñ Touba daf koo teg fu mu tegul woon kenn ndax xasiday sëriñ Touba yi nga xam ne
ci la doon kañ yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala doon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa jël ko jagleele ko sëriñ Masamba loolu fu sëriñ bi tegoon sëriñ Masamba la kon képp kuy sant jàpp nañ ne sant sëriñ Masamba gën a jaadu ndax moom la nu sëriñ Tuubaa booleel te moom la nu am kon lépp loo xam ne nit a ngi ciy yëngu rek jëm ci kër sëñ Masamba rek njabootam gii xam nañ ne jàpp nañ ko gëm nañ ne ñoom ngeen koy defal kon ñoo ngi leen ciy sant di leen ci gërëm sëñ Masamba nag ñoo wax ne xasida yaay dox ñaxtu fa Bàmba di sàkku maasuk sëriñ Masamba kon loolu ndem am na ba sëriñ bi waxtaan ceeg borom kun borom ba nangul ko wax ji lee wér nanu xam ne am nanu koo xam ne ku dul moom mënu laa wóotu ci moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boo ma joxee danga may teewlu wala ma teewlu la yow mi ma jox wajjahtu lil haadi al alimi aqli wa fikrati wa huwa yuniiru naqli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida ñun ñëpp nanu maa si jug taxaw ca kaw njukkal Serigne Touba sargal ko wax jërëjëfe borom Touba maa ngi ñaan ku ci gën a kawele yàlla na nga am jàmm jërëjëfe borom Touba soxna si jug na wax na jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi nuyu mbooloo mépp di leen ziyaara mat na ko di ziyaara kenn mu yóbbaale ñépp muy soxna maam Isa Mbakke ëhlu Café Touba balay sa ñu ngi lay ñaanal sunu borom guddal saw fan yokku la bu baax ba li nga naal yéene koo liggéey lislaam sunu borom dëpp la kàttan ba nga defe ko ni nga ko bëggee ci barkeb sa maam ja du ma ñaan ci barkeb kenn waaye barkeb jàmbaar ja sa maam ja soxna jaariyatullaahi Mariama Buso mi nga xam ni mooy ndeyi mbër di wax ni bi nuy ñëw danoo ñëw ngir toog ngir déglu li fi xew waaye programme bi bokkunu ci woon waaye xëy na mbokki taalibe ak seenu mbaax xam ni kii kat day wax ci sëñ Touba ah kee du ngañ buub te yàlla dogal nag soxna maam Isa Mbakke bi mu jugee di liggéey bii defe naa ni ba may jug di ca ànd ak moom awma fukki at ak juróom-ñaar muy lu yàgg lool fu mu dugge Cees ñu def mbooloo moo xamante ni danañ xaw a takku di wër di dem ci barab yi barke boobu nag moo ma topp wala ñaanam googu moo ma topp ba tey foo taxaw ñett mbaa ñeent ñaar nga ni nañ ko jox mu wax kon Mbakke ñu ngi lay ñaanal sunu borom guddal saw fan Serigne Touba nag bëgg nañ ko ba noppi dóom lañu ci dóom kenn mënatuñu cee def mat waaye kenn mënatuñu cee def këriñ dóom lañ ci mënatuñ cee doon mat soxna Faama waaye mënatuñ cee doon këriñ ndax doon nañ ci dóom ba noppi kon ñun sunu wax ci lan lay jëm sëñ Mortala defe naa ne loolu miin nga ko ci man maay waxkat bi nga xam ni man naa wax ba ni subhaana rabbika 1 heure de temps te kenn du jug jox ma nee ma lu ko waral da ngay jàpp ni soo jugee yàq wax ji di ma ko téyel faf ba ma ne la faf jéggal naa la ko te mën a wax ñu jox ma ak ma ko man ndax lan ab géwal laa mën a wax lool waaye jàngale damaa dàqal lan lanu sëriñ Bay Jaxate waxoon yéeleet nit ñi te bàyyi waaraate wi daan ni Bamba moo waare kat bile yow mi waare waaru nga ndax waaral sa bopp ba waaru dóor a jóg waare boo waarul koy waar dina feeñ ci juróomi minute yi may wax fukk la sa waay wax dinaa ko defal juróom Xasanul Basri yi soxna Maam Isa Mbakke ku ñu wax Xasanul Basri yi dafa wax juróom benn wax moom lay jàngale daat ni mi ngi ñëw ci jamono bokk na ci màndarga yi mujjug jamono société bu mu nekk société ba du baax daayira bu mu nekk daayira ba dana tas
biir kër gu mu nekk kër ga dana yàqu palais présidentiel bu mu nekk palais ba dana tas mbooloo mu am seen biir bis mën naa ñëw mbooloo ma yàqu ci buñ amee jikko jooju tey te fexewunu ba jikko jooju kenn ko ne mu baax ci yow xanaa loolu wax la juróom-benn yi buñ ko bëgg sëñ Tuubaa gi am na waaye nañu yóbbaale juróom-benn yi ñu jàng ko ban la jiital daal ni jamono ngi ñëw joo xam ni coowal xam-xam dana bari lool waaye jëfe xam-xam akay jafe da nga baax rek waaye lii du waxu jox de jamono ngi ñëw joo xam ni coowal xam-xam soxna maam jaara ki la ëpp xam-xam bu jëfee nga xeeb ko bis bi na nga dégg ci réseaux sociaux yi diw ak a bari xam-xam waaye cëy la mu def nga xam ne doo gis loo nawe ci moom doo gis loo ko fonke doo gis loo ko bëggee ndax la mu jàng la muy bari bu dee 1000 du ci jëfe 2 la mu waxoon am na ci société bi tey wala amu ci yenn saa yi ñun la diw ak a bari xam-xam waaye njombe wi dama ko def soxna maa ngi sa jërëjëf lii moom ci poste bi laa koy dugal mu ni coowal xam-xam bari xam-xam lool te foo jëfe ñu ne accam ñaareel ba mu gaaw mu ni coowal mbëggeel waykat yi bu ñu dee way mbëggeel la ñuy way waxkat yi diw dama koo sopp soxna maam Issa dama ko bëgg sëñ Tuubaa dama ko bëgg diw dama ko bëgg waaye nee na nin koy waxee est-ce que dina wàcce noonu ci xol yi sëñ Tuubaa boo ko bëggee nooy def bu ñu nee allahu akbar ashhadu an la loo defoon nga bàyyi ko jóg julli ji sëñ Tuubaa boo ko bëggee nooy def jukki bu daanu nga ñod di beneen jukki sëñ Tuubaa boo ko bëggee nooy def doo toog mukk di jàkkaarloog sab nawle naan ko banaa la àdduna ak alaxira lu nu yonent bi wax koo bàyyi ñetti fan yaa jàpp ne yaa ngeeg yonent bi waaye yonent bi génn na ci yow ñun la ñuy def xuloo fukki at bokku daayira du di rombante te ni sëñ Tuubaa nga bëgg te sëñ Tuubaa nee na sëñ daam man sëñ Tuubaa li ma lay digal yow Bamba togg ku xiif la ci am gan Bamba bu amee gan ba noppi xiif di toggal gan gi bu lekk gi noppee bu gaawul lekk ko daam lekk ko loolu mooy lan sëñ Bamba nee na waxtu wu ma nee la jàngil alxuraan dama tëj jukki bi door la koo digal te su ma noppee ca la jëmaat waxtu wu ma leen a julli jël dama ne asalaamaaleykum digal la ko te su ma noppee damay kàbbaraat waxtu wu ma nee la deel jëf lu baax ci jëf lu baax laa sax saa su nekk te waxtu ma la ko waxee su ma noppee bu ma doxaatee jëm ci lu baax laa jëm kon coowal mbëggeel bari na lool ak ma bëgg sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa ndax lim digle yaa nga ca koo bëgg danga koy adduna ñaar fi am ñaari raa roy ak romb boo gisee lu baax royal boo gisee lu bon rombal ñaara ngoog ñu ne asan ñetti mu ni coowal mbokk bari lool waaye est-ce que dinañ jokku mbokk tour de famille tey la gën a bari waaye tey la dàggasante bi gën a bari ci tuuru famille bi tuuru famille bu nu daje bu nuy dem kenn ku ne audio yéen fa def nga transféré waat ko sa morom est-ce que diw waxut ak yow lay gaarawaale de dégg nga bi mu duggee ci wàllu xaalis bi li muy wax lépp yow mi trésorier bi yow la wóolu wut am na kay waaye nee leen ma waxati nga dëgg tey la ñu gën a bari dajaloo ci mbokk tey la ñu gën a dajaloo waaye tey la ñu gën a tàqalikoo man nañoo dajaloo doon junni nit mu doon junni xol kenn ku ne ak sa yéene bopp ci sa morom Assane waxoon loolu daal nag loolu société bu mu nekk kër gu mu ne mbokk gu mu ne daayira bu mu ne palais bu mu ne yéen a jàpp ne baax na waaye baaxut ndax ci kaw rek kay baax waaye ci biir gi du baax kenn ku nekk ci ñun boo xooloon moo tax may wax nit bu yenoo paanu kaani romb la bul jàpp ne mbalit mi la koy xëppi de xam nga comme koy xëppi ka ko defal teraanga ba ñëpp xam ko ka ko jàngal ba ñëpp xam ko bañ ko génnee luyaas ka ko fat ba muy commerce ba mu amul dara ka ko lebal ba mu day dem ba bu amee kooka lay dir mbagg bi mu xamul dara ki fexe ba mu jàng mooy en général toujours ñi lay teg coona mooy ñi nga xam ne bëggoon bi mënut ñu dem ba man bañ la danga leen a defal bi leen kenn xamut ñu dem ba man di la contre
da nga leen a yëkkati ba nu yëg ca kaw jàpp ni yow seen première noonu yow la kon coowal mbëggeel bari waaye mu wàcc ci xol yi néew lool coowal mbokk du sama mbokk bari lool waaye est-ce que ñu ngi jokk mbokk muy ñett yàgg nga ma ko wax nee na ma jaaxal nga ma ñu ni ko ñeenteel ba muy coowal waaw dëkkandoo ñeenteel ba mu ni coowal dëkkandoo diw sama dëkkandoo la te loo balee sa kër xëpp ko këram sotti buntu këram ñeenti jali suuf toog 40 ans tabaxoo yaa ngi koy lor yonent bi nee na jaabir jibril day ñëw ci man yuusini bil jaar xataa zanantu annahu sa yu warisuhu jibril day ñëw di ñëw fu mu ñëwee benn wax la may wax jibril fonkal sa mbokk jibril bu dikkee yonent bi fonkal sa mbokk fonkal sa mbokk ba ma tiit ba jàpp ni est-ce que sama mbokk mii sama soxna bu faatoo sax moom du dugg ci biir kër gi doon ko dellu waxaat yaa Aba Zar mu ne tekk mu ne ko boo toggatee ndawal mënoo jox koñ bi kenn ku ne aw dog waaye yokkal ñeex mi koo jox koogu ñeex mu jëndi ñaar fukki cere siin ñun nag lu ñu def jënd xarum laadu mu mag yeew ci buntu kër gi ren di toj def lépp ci frigo bi waxuma waa koñ bi de dangaa luye ma luye waaye man duma ko mos te ñoo bokk kër gi kon coowal dëkkandoo bari waaye est-ce que danañ ko dund muy ñeent juróomeel ba mu ne ko coowal kóllëre diw sama kóllëre la fekk ci sa làmmiñ wi la yem moo tax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ku ko mas a wax nan ko fas mu ne ko doon nan xaritoo rek ndax boo ma nee fas naa ma fas man ak yow ku ci njëkk a bàyyi sunu borom yow la koy lijjantil te aw ma jotug yow mal xiyaam sunu borom di ma lijjanti ndax su ma xaritoo ak yow xaritoo naa ak yow waaye kóllëre damay téye te bëgguma ngay bàyyi bu yow mal xiyaamee mu métti ci yow sëñ Bamba ñaata fasante ak yow kóllëre bàyyi nan bu yàgg yaa jàpp ne téye nan ba nga leen gëjee dégg sax lañ effacé sa numéro boo moytuwul amaana ci am na kook bi nga jàngee jooy na waaye boo demee sa kër woo ko mu ni moo boo moytuwul lu ma ko jox la lu ma ko dugalal ci wéef bi la bëgg te pourtant bi lay jàpp kóllëre nga di ko jàpp yow da ngaa jàpp ni sëñ Tuubaa tax amaana sax mbooloo mee tax boo koy woo ñaari yoon di ko soof kon seen seex moom da daan wax nañ fasanti kóllëre rek nan xaritoo rek ndax kóllëre sunu borom minal mahdi ila laxde fi nga ganee àdduna ci berso bi ba fi lay tege ci jaat ji koo ko fasanteel sunu borom jël na avocat boppam taxaw di déglu ba xam di nga ko sàmm wala doo ko sàmm boo ko sàmmee sunu borom defal la ndam boo ko sàmmul sunu borom jéppi la kon woote kóllëre bari na lool diw sama kóllëre la yenn saa yi nga naan diw sama xarit la woon ba mu faloo la ma ba dalaa musta jàpp musulaa jàpp yow yaa jàppoon mooy li gën a soof nag organiser ak xame ku ni salaamaaleykum nga ni ko sa numéro di wut koo xam yow moom pare na ci yow ndax bëggulaa xam yaa ko forcé di ko lëjël minute bu ne maa ngi fiy ñëw maa ngi fiy jaar sama sañoon nangam fekk li nga ko wax bu coupé ci yow lay ne waaye nee leen ma wax nga dëgg waay juróomeel ba mu ni kóolute confiance sëñ Mortala est-ce que xam nga ni wóoluma la garaawut kooku xamul ci yow dara dala wóoluwul rek waaye xam nga bu garaaw wóolootuma la ki la wóolootul daa jëflanteeg yow normalut mu dolli waat non sa waay Mortala yéen a ko mooy jëwrin daayira bi kooku wóolootuma ko de al am na mooy sécurité kóolute nit da koy am boo jàppee kóolute maanaam wóor luñ la dénk xanaa xamu bokkul ci wóor soxna Fatima bokkul ci wóor ñu jox la fukki junni par 1000 francs ne la jox ko soxna maa Isa Mbàkke nga dem di ko def 10 000 kenn santu la ko 1000 yin la joxaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan ñu ko tuddee al amin yéefar yi lan moo tax ñu tuddee ko ay noonam ñoo ko daan dénk seeni condamné nee na ñoom li leen jaaxal mooy condamné bi bu dee 1 million par dërëm boo dikkee mbuus ma sax du tekki ko ñun booy jox waa ji di ko dénk mu ciy joxe dépasse
naan noor bu dikkee ma fay ko fukki junni la ma jox fukki junni laa koy delloowaat wóoroo boo wóoroon billet yi sax doo xam ñaata la nen la joxe mbuus mi rek nga koy téye bu dikkaatee nga ni ko am kon wóor jafe na muy juróom-benn kon mbokk yi juróom-benn yooyu xanaa leçon la ci bis bi kenn ku nekk man gis naa ci sama bopp ndax yenn saa yi ma songu xarit boo xam ne maa bëgg amanteeg moom kóllëre buy ñibbi di ma fàtte boo topp li Assane wax nag du la dal kon fi ñuy ñaane mooy kóolute bi ma doon wax ñett a koy sàmm muy ngor ak jub ak doylu jamono ji nag gore naa jërëjëf ngor jub ak doylu ñett yu yomb la ci làmmiñ waaye ak a jafe bari na ku naan la ngor laa te bis bu ne mu def jafi goree di bari na ku naan la dama jub te loo ko dénk mu denc waaye bu dencee jëfandikoo kon jubut Mortala milliardaire xam nga ko jaaxal milliardaire ab sëriñ jaaxalu ko borom wilaay jaaxalu ko jigéen jaaxalu ko ku bari taar jaaxalu ko ku siiw jaaxalu ko xam nga kan moo jaaxal milliardaire ki doylu day am problème man lan moo tax Bamba man lan moo tax du ma laaj alqanaatu kanzun la yafna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koofur bu dul jeex boo xam ne ay milliards moo ci ne ñu ne ko mooy lan mu ni mooy doylu milliardaire bi ki ko jaaxal mooy ki doylu day am problème mu adduna man lan moo tax ni ma mel koñ bépp bàyyi ma xel mais lan moo tax Mortala bu ma nuyoo salaamaaleykum maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi am jàmm dem mais du ma wax mukk soxla yow yaay doon problème am ki doylu nag dana mucc ci juróom ki doylu dana mucc ci bëgge ki doylu dana mucc ci xër ki doylu dana mucc ci iñaan ki doylu dana mucc ci soxor waaye ki doylu dana mucc ci nay adduna bi nag bu ñu la laaj lu fi yées neel mooy nay ñu ne ndax lan nay yées fi ñu ne nay day bloqué société wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu di leen siyaare di leen maasow baax a baax a baax a baax a baax a baax barki sëñ Bamba barki biig ba léegi dam leen ñeewantal wallaay ndeysaan coono gi ngeen daj diggante Rosso gii su ma mënoon indi cant bi foofu buntu baag nuñ koy cantee waaye li yëpp Serigne Touba ko jar Serigne Touba ko jar yal na leen suñu borom defal jàmm yàlla may leen ñu teew ak at yu bëri bëri ci barke Yonent bi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp képp ku waay dendoor rek jox ko loxo ni ko baal maa ko baal naa la yàlla boole ñu baal ñu teew ak at yu bëri bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana bil mustafa ana soppi ya rasulallah ana soppi ya rasulallah ana soppi ya rasulallah ana soppi ya rasulallah ko soppi ya rasulallah ni sala ko ci ko ñu màggal ya rasulallah yaa leen gën Muhammad
yaa leen gën a yaa leen man yaa leen gën a yaa leen man yaa gën ñi yaa gën ñee yaa gën ñi bëgg ñëw yaa rasulalaay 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 ana sopp yaa rasulalaay def li nii ñu màggal yaa rasulalaay yaa leen gën yaa leen mënoo yaa rasulalaay sallallahu alayhi wa sallam mat nga noo baay mat nga noo yaay maam Isa Mbàkke yàgg fii yàgg fii maam yàgg fii maam Isa Mbàkke yàgg fii faal yàgg fii faal awlan maam Isa Mbàkke yàgg Mbàkke mat nga noo baay mat nga noo yaay mat nga noo sëriñ yàgg fii waay ay waay na biir waay ana ngeen ay maam Isa Mbàkke Mbàkke mat nga noo baay mat nga noo yaay mat nga noo sëriñ yàgg fii waal حمدي وشكري للكريم منعم سبحان من مع يكون من حسناته من يبلغني معقل ينسي الله محمد حمدي وشكري للكريم منعم سبحان من مع يكون من حسناته سيدنا محمد فالمؤمن جميعا قال يبكر مولاه سرنا خي وكبن كي بنيال صبني ما وخ يا لك دنو فسوف تعلم ان الله مولى دقل الحاج منصور مالنا سيدنا محمد فلما دلونا من سنة البدر والإجراء لنا ستر عطا زال من وجد ما بيا رسول العميد الحامد ومحمد نبي سما فوق سما كي ميزانيا ودعت العثمان يظل بذله يمن بلا من ويمشي المعافية والمتعى مجدا وفغرا وسودا والمتجا يوم يشيب نواسيا أول من لبى على الصبر بكم يروع ورحمن كان مناديا لقد قال في الوارعين مصدعا وجاب بوحورا أسرة متدانيا له الحمد والإيجاد جل جلاله وإمداده لكفى المنير عسرة المتدانية. Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco agence immobilière Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. حمدي وشكري لمن كل بيزان لو ردا دون سوء جنين